kàddu yi cant ak ngërëm bàyyi ko ci sang bu tedd bii di Serigne Saliou Mbacké jëm ci dongay tërbiye yi nga xam ne nekkoon nanu ngaabu te àndoon ak moom màggal gii di màggaluk Daaru Salaam Serigne Saliou Mbacké yëkkati ay kàddu yu am solo kàddu yu soññee kàddu yu ndénkaane waaye kàddu yu cant kon Serigne Saliou Mbacké ngaabu yëkkati ay kàddu yu am solo mu jëm ci dongay tërbiye yi nga xam ne nekkoon nanu ngaabu ba yeewiku àndoon ak moom màggal gii di màggaluk Daaru Salaam kon ñu maas ci teewlu kàddu yi am solo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki taalibe yi mbokki donge ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di jël kàddu yi nuyoo beeg siyaare bi di ko ci teg ci loxol sëñ Abdou Khadir Seck mi maanaam sëñ Jiili ak sëñ Saaliw lay di sant bu baax a baax ci àndin wi nga xam ne ànd ngeen kook ñun te muy àndin woo xam ne biir nañu ne mbégtam sëriñ bi la te loolu rek nag mooy li ñu amal njëriñ mooy ku ci xewle mbir ñëpp maase ànd kook moom ni ngeen ko ànd ak man ci xam-xam ak ci alal ak ci doole lépp loolu nag moom sedd na suñu xol lool liit lu ne mën naa jóge fen fu ne waaye nag lépp lii ñu ci gënal ndax li tax mu gënal ñu mooy dañu bir ni sëñ bi xolam sedd na ci nii ndax ba mu ñu dajale ci béréb bi it lu mel nii rek moo taxoon mu dañu boole ànd di jàppalante ci suñu mbiri biir ak suñu mbiri biti te mel na ne bu ngeen ko tàmbalee it yàgg na kon nag li nga xam ne moom la sëriñ bi jublu woon ci boole gi ñu boole mu jëm ci suñu wàllu bopp mu jëm ci wàllu ku mën doon ci biir mbooloo mi taxaw nañ ko bu mat sëkk kon loolu man mooy li nga xam ne moom ma ëppal solo ci liggéey bi muy ànd gi doon benn bokk lépp muy soxla yeeg yitte lu mën doon rek ñu bokk songandoo ko dal di ko am loolu moom wax dëgg yàlla lu sedd la sama xol alal ji neex na lool waaye barkeelu laa ko jàppe ne ni ngeen ko bu ngeen ko àndoon ak man képp rek ci xel ak xalaat ak doole suñu xol dana sedd guy kon su ngeen wëlbatikoo di jëlal alal di ko def nag loolu moom barkeelu laa koy tudde rek moo tax ni ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou mi nga xamante ni moo ñu boole tax ñu ànd daal kenn ku nekk ci ñun suñu borom defal la jàmm defal la wér defal la nag xéwal yu yaatu yoo xam ne lépp loo xam ne yëngooti na ci mbirum sëñ bi ak fu mën di yëngoo ci béréb yi rek kenn ku nekk ci ñun am ci lu wér loo ci mën a def te lépp jag ci barke Cheikh Saliou Mbacké sant gi daal moom am na tàmbalikaay waaye amul fu mu yem ci wàll yëpp nag ñu ngi doole dénk suñu bopp di leen dénk it mooy yoon wi ñu sëñ bi tàllal sëñ bi yoon wi ñu tànnal mooy àndandoo doon benn te àndandoo nag ci ak dëgg ak sëriñ bi rek ñu sax ci ba faawu rek ci góorgóorlu ci di daje ndax daje gi moom dara taniwu ko ci ndax dañuy wax nit koo bëgg a mel ne moom rek da ngay ànd ak moom boo dee ànd ak moom bu yàggee nga mel ne moom te léeg-léeg nit dina di fàtte loo koy waral mooy mu bedd ku ñu war a àndal waaye saa yoo de dajeeg ña nga war a àndal rek sa xel dana dellu siwaat sa xol dana dellu siwaat kon di gën a soññaat ngaa ñëpp rek ci dajaloo yi jët a xeeb boole mbooloo mi ñëpp maa si doon benn bokk liggéey juboo ci xalaat ak xel loolu ñu ngi leen koy gën a dénkaat bu baax a baax a baax a baax tey ñaan nag yàlla sëriñ bi teg ci mbooloo mi loxo defal leen jàmm defal leen sutura defal leen ay xéewal man li ngeen yéene liggéeyal sëriñ bi lépp rek ci fànn yëpp ñu mën koo defee ni ko sëriñ bi bëggee te daje jeg ngërëmam nag waaw ni nga ko waxee rek ñi nga xam ne ñoo nekk ci xëy jàmbur it yàlla na leen suñu doom jox seen xëyum bopp def ko muy xëy mu barkeel ba yitte ju amati kenn ku ci nekk mën ko fajal sa bopp wala si mbooloo mu du ci dugg wante mbooloo mooy doole waaye kenn ku ne am xéwal yu yaatu yaatu rek ba kenn ku ne xam ne sëriñ bi wuy si na la ci wàllu googu daal sant nañ bu baax gërëm nañ bu baax kon nag li ci des mooy na ma ko daan waxee rek ñun moom dañoo nekk ci kanam rek waaye nag yéenay liggéey bi yéenay lépp
kon nañ ko àndee daal ci anam yëpp daal noo ngi koy àndawaat ak yéen bàyyiwaat lépp seen loxo it ngeen ànd ko waa ko ñëpp rek su ko defee lépp lu ngeen gis ne luy jagal bis bi luy baaxal bis bi rek man kooku ànd naa ci ak yéen salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf.